نبينا مرتبى ما يبارز سوى سقير تليد خاب منزجيل dal leen ak jàmm fii ci Ocass Touba Cargo Service Dubaï yéen ñi nga xam ne vous voulez transporter, importer ou exporter vos produits, vos marchandises ñi rek ñoo ma ci doy. N'importe quel bagage moo xam da nga bëgg a andi say bagage fii ci réewum Sénégal ba sax nga bëgg koo génne envoyé ko bitim réew. Ocass Touba Cargo Service Dubaï yéen ñoo ci mën fret aérienne maanaam bu fekkee say bagage dafa war a tegu ci avion wala sax groupage conteneur ànd ak rapidité ak sécurité bu mat sëkk. yemuñu foofu de yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg visa Dubaï daw leen gaaw seeti ñi nga xam ne ñooy waa Ocass Touba Cargo Service. Nous sommes au Sénégal, Dubaï et un peu partout dans le monde. foo dem ci réew mi am na suñu ay ndaw yu ñu fa teg di personnel bu xarañ lool la am yar am teggin te respecté lool li nga xam ne mooy liggéey bi. Ocass Touba Cargo Service gérant ba di Serigne Bousso di ko jullite am taalibe lool te bëgg Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ña nga nekk foofii ci diwaanu Bopp en face l'hôpital de Bopp à côté de la grande mosquée de Massalikul Jinan. Sunu siège c'est Dubaï ma nga nekk foofii ci Dayra Nice. Pour plus d'informations appelez-nous au 77 231 09 87 wala 78 276 15 15 wala 77 204 32 95. Dubaï 0097 14 55 10 10 wala ci 0097 15 58 46 83 00. ak Ocass Touba Cargo Service jaaxle jeex na tàkk ci yónnee ak jot sa yóbbal ci biir réew mi ak bitim réew. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kuréelu ànd taxawu alquraanul karim daal di juddu ci dëkk bu sell bi di Touba. muy kuréelu ànd taxawu alquraan di kuréel goo xam ne kuréel gu yees la gën a sos fas yéene cee liggéeyal Seexul Xadiim ci alquraan ci nga xam ne amul lu dul moom te wax na ne lépp lu mu am rek ci alxuraan la ko amee. gile kuréel ay murit yu am pasteef ak pas-pas daal di koy taxawal gis-gis bi ñu am ba daal di taxawal gile kuréel Serigne Abdou Samad Touré borom baax mi doon wax ci turu kuréelu ànd taxawu alxuraanul karim jot nañu ko leeral. li tax ñu sox ko du lenn lu dul daa am ay jàngalekati alxuraan yoo xam ne dañoo aajowoo ndimbal te yàlla tax yeeyoo ndimbal te yàlla tax. te ñu doon ay benn daara yu ne ci biir dëkk bi ak li wër dëkk bi yoo xam ne duñ sàkku ji ndimbal fenn mu xaw a doon kon ñu jëfee dimbale lool. ñu fas yéene nag taxawal kuréel gii di ànd taxaw alxuraan ngir fépp fu daara nekk yoo xam ne yeeyoo na ndimbal ñu egg fa ca daara jooju dimbale leen ca kem lañ soxla woo ñu dimbale leen ci. bile liggéey de jot nañu ko door ay ndimbal yu takkoo takku lañu daal di jël jot ko jébbal lu toll ci ñetti daaray alxuraanul karim lu mel ni daaray Cheikh Chouaïbou Mbacké Touba Bisri ak daaray Serigne Abdou Samad Ndiongu Madiana Ciss ak daaray Serigne Mamour Bousso HLM yi la ñetti daara lañu jot a tàmbalee gun seenu liggéey ci ay ndimbal yu takku yuñ leen jot a jébbal. tànnoon ñetti daara ju ci nekk. ñu am lu ñu fi indi woon li ñuy wax ceeb ak diw ak miskit ak ay saabu ak binoy eau de Javel ak ay satala ak ay basang ak miskit waa ak ay siwasangukaay loolu lépp it lu ci nekk rek wut nañ ci ab lim. yooyu la kilifa di ay sëriñ daara yuy jàngale alxuraanul karim te jot yi leen dimbal gannaaw bi daal dina ñuy yëkkati ay kàddu rafet lu jëf ji nga xam ne kuréel gi di ànd taxawu alxuraanul karim daal dinañu koy jëfal ñooñ daara. sant tey gërëm rek di ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne gis na ko tam mooy leen tax a jóg te moom dong moo amee pay gi yàlla leen fayal boppam. kuréel bi kuréel Sëñ Tuubaa la ndax alxuraan mooy ab toolam. kuréel bi fekk ñiy bay ci tool bi ñu ñëw wut seeni gopp ànd kook ñoom kon ñoom itam ñi ngi ci biir tool bi. ñu ngi ñaan daal liggéey bii moom
mu bokk ci liggéey yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gën a nangu teg ci loxoom di ko doxalal boppam ngeen nekk ci ron loxoom di ko doxal. dafa njort te gën a góorgóorlu rek loolu la ci moom naa ci sañ waay wax dëgg yàlla ku li ci alxuraan wax dëgg yàlla moom amul lenn lu ci def lu ñaan leen daal ngeen am ci ngërëm si mucc ci pàkk yi ak Sëñ Tuubaa. pas-pas ak pasteef bu mat sëkk de lañ ci wane ndaxte kuréel gii de ba mu juddoo ak léegi ci ñetti weer képp la daal di toll. ci loo xam ne bañ ko tàmbalee ak léegi sax sos ko matagul ñetti weer wala ñeent waaye ci farlu taalibe Sëñ Tuubaa yi kenn ku ne di jaayante ba ñu mën a jëf-jëf ju toll nii. kuréelu ànd taxawu alxuraanul karim seen yitte de mooy taxawu daara yile ci wàllum ak dundu ak luy ñoŋal nekkinu ndongo yile. niñ ko xalaate woon bi ñu sos kuréel gi muy ñetti weer yu ne ñu tànn ñetti daara waaye dañoo bëgg buñ demee ba ca kanam daara ju ne lu mu ajowoo daara yi nga xam ne ñoom yittewoo nañ ay mbaar yu dongo yi jànge ñu mën leen ko tabaxal bu dee ñu yittewoo ay wanag ñu mën koo tabax bu dee ñoo xam ne ay néegi dongo yi fanaan lay doon ñu mën koo tabax bu dee ñi soxla ab dund ñu mën leen indil ab dund bu dee sax daara yoo xam ne yooyu yëpp am nañ ko waaye ñoom li leen tële rek mooy ay jumtuwaay yuñ mën a taxawoo dongo yi ci wàllum seenuk cet muy fóotal dongo yi ak raxasoona yaag bale daara yaag la aju ca yooyu loola it fas nañ yéene taxaw ci taxawaay boo xam ne daara ju soxla woo loolu buñ agsee fi yow danañ wut ay soxna yoo xam ne ñooy liggéeyee loolu ñu leen di fay weeru jot ci turu kuréel gi. kuréelu ànd taxawu alxuraanul karim jëf ju am solo ji nga xam ne ñi ngi koy jëfal ñooñ daara ñi ngi koy amalee ginnaaw bi nga xam ne membre yi bokk ci gile kuréel ci ay cotisation yu ñuy amal ak lenn ci ay boroomi pas-pas yuy jaayante ngir jàppale leen ci bile liggéey ba tax na ñi ngi sàkku ci mbokki jullit yi rawatina taalibe yi ngir ñu gën a ñëw jàpp ci kuréel gi di ànd taxawu alxuraanul karim te seen yitte du dara lu dul taxawu daara yile. kon nag noo ngi seereel bokki jullit yëpp di seereel bokki taalib yëpp ne ñu ngi tàllal loxo ñëpp képp koo xam ne alxuraan ñor na la noo ngi lay tàllal loxo képp koo xam ne alxuraan ñor na la noo ngi lay woo te jàpp nañ ne kon jullit yëpp la ñuy woo ndax jàpp nañ ne jullit bu ne alxuraan ñor na ko liggéeyal alxuraan ñor na ko képp koo xam ne jàngal alxuraan waroon na la te mënoo ko it ñoo ngi lay woo ci lii képp koo xam ne da ngaa yor alal di dimbalee te yàlla tax rawatina waa ahlu alxuraan noo ngi lay woo ci sunu kuréel gii muy ànd taxawu alxuraan. lii di jéego yu njëkk yoo xam ne kuréel gii di ànd taxawu daara jot nañu ko amal ñu fas yéene wéyal bile liggéey ngir gën a taxawu daaray alxuraanul karim yile fas nañu yéene wër daara yi nekkee ci biir dëkk bu sell bii di Touba ak biti dëkk bile ba tax na ñu ciy tàllal loxo képp koo xam ne ñoŋuk alxuraanul karim mooy sa yitte.